Assalamualaikum, dal leen ak jàmm ci chaîne Daawatech TV. yéen a ngi ci rubrique mën na ne électrotechnique. rubrique mën na ne électrotechnique tey jii dina ñëw waxtaan ak yéen ci nan la ñuy amee courant, ana nan la ñuy jëfandikoo courant boobu laata nga koy jëfandikoo nan nga koy def mu jógee fan nga koy defaree ba mu agsi ci kër yi wala ci entreprise yu koy jëfandikoo. ci njàngale bu ñeel mën na nekk électrotechnique dinañ wax ci nan la ñuy defaree courant ci anam yu gàtt, yan source wala yan fan la ñuy mën a amee courant ak courant nan la amee, est-ce que am nañ ko ci jaww ji, est-ce que am nañ ko ci géej gi, ci jéeri ji, nan la ko nit mën a amee. loolu lépp dinañ ci waxtaan. buñ ci jógee dinañ wax lan mooy circuit électrique, lan moo ko composé, lan mooy élément yu koy constitué, loolu dinañ ci wax. buñ ci jógee dinañ wax ci les théorèmes généraux yoo xam ne ñoo tënk circuit yi ci wàllu régime continu comme ci wàllu régime alternatif. buñ waxee ci wàllu régime continu ci gàttal mooy courant bi dafa jub xocc, loolu mooy régime continu. loolu appareil yu ñu mën a wax ni foofu lañ ko mën a gis moom mooy appareil électronique yi. lépp luy appareil électronique muy ordinateur muy téléphone ñoom ñëpp ci régime continu la ñuy doxee. buñ jógee ci régime continu boobu dinañ jàng luy régime alternatif, mooy le courant alternatif ou bien la tension alternative. tension alternative wala courant alternatif moom mooy courant boo xam ne dafay soppaliku saa su ne. fële ci régime continu dañuy wax ni dañoo am borne plus ak borne moyen. fii nag borne plus bi ak borne moyen bi dafay changé wu ci régime alternatif. régime boobu ñuy wax régime alternatif moo doon régime ba nga xam ne moom la ñuy sunu entreprise di doxee, moom tamit moom la ñuy utiliser lu ëpp ci kër yi, di ko jëfandikoo lu ëpp ci kër yi. régime boobu tamit moom la ñu kii di Senelec di jox. moom Senelec bu toggee courant bu ci régime alternatif la koy jox, daal di koy yónnee ñu mun kaa jëfandikoo. donc loolu dinañ ci dugg en profondeur waxtaan ci génnee solo si yëpp. ci loolu nag dinañ wax lan mooy taxawaayu résistance, lan mooy taxawaayu bobine ak lan mooy taxawaayu condensateur. buñ jugee ci loolu nag ba tey ci mën na nekk électrotechnique dinañ yaatal ci calcul résistance yi, calcul courant yi, calcul tension yi. loolu nag dinañ permettre ñu jàll ci wàllu boo xam ne dafay jëm ci côté électronique analogique, wax ci yenn base yi yoo xam ne ni ñii di jànkat dinañ ko soxla